quart de finale ba nekk noonu diggante Xewal bu Ndiaffate ak Kalmu Ndour waaw waaw Kalmu Ndour la Ville de Mar contre Xewal bu Ndiaffate ndeysaan quart de finale Ndiédiène waaw Xewal ak Grand Mbagnick Kalmu Ndour dara xewagul ngay wax arbitre xew wala ngay réclamer lan moo xew bëri leen ndeysaan bëre koy jeexal waat na combat boobu Kalmu Ndour Xewal bu Ndiaffate quart de finale bi du yomb de Xewal xale la mais dafa am doole car macha Allah waaw atar bi solo na combat boobu waaw waaw Kalmu Ndour Xewal bu Ndiaffate aca original Belso Babou Keita original na ko ndomo original Belso daan na Babou Keita waaw waaw original qualifié de demi-finale waaw waaw original Belso qualifié de demi-finale aca den ci waat ci combat boobu Kalmu Ndour tàgg na ko Kalmu Ndour tàgg na Xewal waaw waaw Kalmu Ndour daan na ko Kalmu Ndour daan na Xewal bu Ndiaffate Grand Mbagnick daan na ko Kalmu Ndour daan na Xewal bu Ndiaffate Kalmu Ndour se qualifié en demi-finale